asalaamaaleykum mbokki internet yu suivre Sans Limites ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal jàmm tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Pikine nag boo ko waxee wax dëkku jàmbaar wax dëkk boo xamante ni ku nekk fi yeewoo tey nag ñu ñëw fi nga xamante ni mooy cimetière bu Pikine ñuy waaj li nga xamante ni mooy mbayum armée bi mbayum armée bi bu ñëwee doomu Pikine fu mu mënti nekk biir réew biti réew ñëpp a koy wàcc ku ci nekk fa nga nekk sa xol ak sa yéene mu ngi wàcc pour ñëw ci li nga xamante ni mooy bés bii di dimanche le 8. tey nag ñu jàkkaarloo koo xamante ni kenn dootu ko présenté muy jëwrin doon koo xamante ni dafa def liggéey bu am solo dafa bàyyi lu bëree bëri ñëw ci këru gi nga xamante ni mooy këru dëgg toog fi di fi def liggéey bu am solo jëwrin bu ko nitu Pikine gisee rek sa yaram day daw sa xel day dem fu sori ndax njàmbaaram fulla ja dignité ga yor ay diplôme yu mag tey bu ko neexoon mel neneen wala defi leneen mu ni non damay dëddu lépp ñëw teewal fi nga xamante ni mooy suñu borom nekkal fi ñi nga xamante ni tey mënuluñ seen bopp dara tey jëwriñ moom lañ seet si jëwriñ ñu ngi lay siyaar. loolu siyaar baax di santal yàlla bu baax di jural jol makk alayhi salaam sangu basa kawni xayral alamin di wax alhamdulilah li faxaane fii ci mini Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di nuyu réew mi ak biti réew di leen dalal jàmm ci biir loolu aussi leen jaajëfati ndax jaajëfati mooy ku jëfoon jëfaat maa leen jaajëf baax seen jëfi démb jë ak yi jëf ji ngeen fas yéene tey mu jëf ju rëy bu subaa doon bokk jëf. seet si woon nañ la daaw ren ñu seet si wàll comme ni nga ko waxee tey jëriñ ñu gis mbay mi avancement lay am parce que boo xoolee le 8 bi ñu jëm fu nekk lañ koy waajee ci àdduna tey mën nga ñëwaatul tuuti ci initiative bu mbay mi. waaw xam nga mbay mi dafa toll foo xam ne foofu loxo di ci dugg. te ñaar rek mën kenn te ñett bëre ku yokkul wàññi moo tax mën a Seyna Xasan mii day góoru Badar ndax dompor sot la mais seetaan sot la maa ko seetlu sama bopp man fii laa dëkk fii laa juddoo fii quartier bi boot barab bi muy Gazelle es maay délégué de quartier ba ne maay taalibe quartier ba daan fréquenté fii depuis les années 65 66 den ak sumay mag yàlla dogal ma yegg foo xam ne maa ñii ngeen ma fekk pays bii ngeen ma fekk noo bokk lépp maa ñoom ku ma xool si yow mere ma ndax seraay bi moom Baye Fall si wax ku ci xool sa bopp doo ci génn ndax xalaxal moo toon ayaat kenn taxawul ci ñoom kenn toogul te du tali ñereet te koo ci jógu woon du yuuxu koo ci sot ndox mu tàng du yuuxu kon boog orma ñun envers ñoom muy gën na di leen ñëw muy di leen joyanti boo déggee joyanti mooy di ko bale di ko setal di ko nemmeeku di leen siyaare di leen ñaanal yàlla ndax ñun fekke nañu fii nu may ba si yàgg bàyyi fi bale bi dem seen yoon fekke nañu fii aussi nu bàyyi ko ay ñaari semaine te du set waaye léegi bu nu yeggee ci di ko bay en un temps record muy santaat nit ñi ndax baadoolo nga defal teraanga mu guux ay lay xam ne war na Pikine dëkk waaye la loolu la booy mboroon fente ndongoloo ne guddi guddi Pikine waaja moon yaari kër waxu Sëñ Fallu na ko am naa yaari kër teew ma doole tabax ko mu na ko fan ak fan mu tudd Pikine tudd feneen Sëñ Fallu na ko doole Pikine ndax suuf Pikine daa jébbal maanaam ci gàttal bu dëkkee Pikine nag di lekk di naan par rapport à feneen da nga leen di mën ci lépp ndax fii kiis la kiis barab bi ngeen fekk nag muy barsàq nga xam ne li baax Pikine Géejawaay Caare ba ci Parcelles ndax Pikine ba doon jur li ñuy baaxlee ci waaju baax ak notaal bi ngi fii tëdd fii boo gëstoo rek le grand Cheikh Mbaye Pikinité Oumar Cheikh Mbaye le grand député te baayam Moussa Diallo premier député Pikine moo ko boot ñoo lànk le ministère de Macky Sall bu Guédiawaye mi ngi fii li ñuy baax la aussi ci mbëru yeneen ñu ngi fii tëdd 52 ba tey ñuy jenc en 72 Thierno Seydou Tall ak taar ba di topp doomu Cheikh Oumar Fouti ba jàpp ko fii ci barab bi mi ngi fii mu xaaju ne barab yi albinu Pikine suuf si dafa oyof dina am yërmande
loo xam ne aussi du jaas ni bay mel ni yaay mel ni soxna mel nga di ko fi sànni ko fi jeunes yi sànni mooy doo fi ñëw doo ko jëyeen ci ba mel bi réer la yee saa ñun ñu ma 15 ans ñëw ma fi ma ne ko nun ñi fi nekk di tertu gan yi ab liggéey bu ñu am on a 200 corps à 210 corps par mois loolu ab liggéey la ku ci am barat nag de ko jëween ci yàlla nag dafa nu xaas goo xam ne Pikine yëpp ñooy jóg nekk benn say buñ ci yégee rek ñooy yóbbu ñëpp géew waaw ku ñëwul gaa yi ñëwul la. ginnaaw ku ñëwul gaa yi ñëw na tey sa biir wax yaa ngi ko wax nga ne fi kilifa gu nekk fi tëdd est-ce que mën nga ñëwal tuuti ci kilifa yi nga xamante ne ñoo fi tëdd. waaw ci gàttal kii ma boot mooy sunu bàyyi Cheikh Boubacar Doucouré moo tudd tari moo tax tari mag tudd Cheikh Naye Cheikh Saad bu xeertu ki mu langal mooy Cheikh Oumar lii mu demoon Baytil Maqdis ànd ak Cheikh Abbas Sall ki ndi dooroom mooy El Hadj Moussa Diallo fukki fan la tëju biir këram fukki fan gan yëngatu mu génn ko laa doon xaar ndax fukki fan yëpp maa ngi bari sàq dugal ci biir wàcc moo tax souvent je dis que loo xam bu ko weddi loo jàngul bu neemul fii am na fi loo alama fa yóbbu rek ndax lu wexi penc am na fi barab yoo xamante ne bii bu doon taw nga taxaw fa ndox mi da lay wër am na fi waaju baax yoo xam ne mi ngi fii tëdd fii Alaaji Ibrahima Fall su la ma saan boot da la gëmbal nga gëm bu la wàccee yóbbu la Makka mbaa Medine Thierno Moussa lay la ba wali yabe 103 ans Cheikh Abdou Salam boo ko bàyyi dara ki yoroon ponk moom Alaaji Malick ak Pikine Alaaji Umar Si sunu baay fii la tëdd bi mu wàcc bëgg ay imma ñëw fii nañ ko kar na ko toogal ndax ba nga mën a déedéet sami ëmb ko mu dem ba ca kàmb ga lamb ci jibaam jox ñes mi gas ñaari junni ne leen bàyyi leen xel barat bi ndax ñu ci yàlla mag ñu fi tëdd tombe de moo waral ay gaaf gan gi ñëm bëkk démb rek waaw lu bay suuru nu ko andi gan gi ñëm bëkk démb mais ba tey dafa niis teneer bi jàll na ginnaaw teneer bi jàll na tey yow nga xamante ni da nga bàyyi sa lépp nekk fi lan moo la motiver ba nga bal sa lu bëri ak diplôme yi nga am nekkoon sapeur nekk chef de quartier nga ba lépp toog fii wéetal suñu borom lan la. waaw loolu moom Seydina Xasan yee saa ma ne xaw ma la ma wëndi ci barab bi mais dama cay teg ne su ma fi ñëw woon du baax ci man ñool ma kalisaan dafa ne day am na day bettee képp ko ñeme naa fekk nga te liggéey bi boo ci duggee rek na ngay denc naa fekk li ma motivé mooy damaa dem ba ci biir ma def la ay sëriñ samay xarit lañu yàlla baaxee ma may dégg seen i jàmbat ñoom c'est mes amis samay xarit lañu moo tax amatuma vie de famille ba ma xoolee fan yëpp sax dama nekk ci àll ndax xam sama digg ak ñoom te koo doon war a gis bokkam mais du jaas te ko ci xool sa bopp du ci génn déedéet bettee c'est mes amis moo tax souvent je dis que tabaski bu fekkee rey xar lekk yàpp ak naan ndox bu sedd moo tax du ma leen bàyyi je fais la fête ici c'est mes amis. tey nga ni da ngeen di joxante maam ban relation ngeen am yaag ñi fi nekk relation yoo xamante ni relation yu particulier yu doy waar lan nga fi du gis loo xamante ni tey mënoo ko nettali sax. mais dafa am ci yoo xam ne aussi wax a fay yegg rek lu waxi penc ndax bàcc sax waru koo génnee te it liñ fi xam liñ fi réeré ko fop fii beneen pays la damay nekk suma kër may dégg seen i jàmbat yéen sax su wax su wàccee taal ma lamp bi ñoo may wane kaay taal lamp bi bu nu bàyyee ba noppi léeg-léeg su ma nee juux damay dégg seen i kañ ñoom damay dégg seen i dënn ñuy wax ñu bëgg loolu laa ci gañe ah bu nu bàyyee ba noppi ba taxaw fi gis bii ba rek ma xam ne sama xarit yi féex nañu lenn ñu soxla muy tranquillité ak propriété ak meleen jàmm yéen sax nag man lu ma naqadi yàlla koy faj. lan moo leen. lamb day am lamb mbaru diine dugg si ñuy suul kenn xam na ñuy suul foo yàlla gërëm ma ko ak yàq am na xarit yu mbër aw ma xaar yàlla ak ñoom mais dama ne caas tu mu dëgër war naa moytu xaru safara te bu demee ca quartier ga dañoo gëm dee ba nga xam ne bu ñu gisee question sax dañ koy sabal dañ ko delloo njëkkalam te aussi amul kenn ku mën a waat ne doo toppa te ku nekk sa suuf
te it ma mës a dégg Serigne Sall yàlla ko yàlla fayal mu ne àdduna bi ñu ëlëm daw na mu ne looloo doonoo ko dab mu ne yàlla mi sàkk nag boo demee ci moom mu lay gàttandu mu ne mu sàkk ñaari biir sunu biir bopp bii ñu ëlëm ak biir bàmmeel nee na biir bi yàlla mi ko sàkk rek coor mu ko def mais biir bàmmeel lu ci bëgg nañ ko si nañ ko ci dawal c'est extraordinaire. tey c'est extraordinaire tey lan nga ñu mën a nettali loo xamante ni tey soo ko xalaatee rek sa xel day dem fa sori nga dund ko fii tey ci biir barab bi moo xam muy bëccëg wala moo xam waxtu wu mën a dund. waaw am na ci benn enterrement ma frappé koo xam ne yaayam daa wàcc liggéey 30 ans après bàyyam wàcc dañoo fexe mu dina sama yaay ñuy gas ba jot yaayam taka bextal ñu dóor ba ko doon xeeñ waa ji daanu ne sama mère lu mu doon dundee mu ne joxe ñam am ci kaw mi ngi fii tëdd góor yàlla la toj ñëpp dëkk gor ko jàngal ay kàng ak ci fóor yi dafa ab dëkkam ba nag yéen maanaam jàkk ci penc mi woo waa këram ne bu yàlla ñëwee fu ngeen ma yóbbu yi xanaa fii ci penc mi jumaa ji ka tabax mu ne déedéet bu yàlla ñëwee yóbbu leen ma ci sëg ya su ma baax leele ñu bon lee waaye su ma bon lee ñu baax leel ma te it safara képp sa borom may aal mu wan la ñu fay yóbbu mbaa nga déglu bi doo ko yéene kenn safara te it wax dëgg yàlla nii nu nekkee benn say ngeen ñëw ndax yéen liggéey bi yéen ndax bi ñuy dox bëgg yokk barab yéen nu àndal yéen a ko jébaane ba bari toll foo xam ne c'est international am na ñu may woo ci réew ma ne ma dinañ ko planifier sunu congé mbaa sunu vacances te may frappé bokk na ci damay toog fii sama morom doom ma ak a jooyee ma xam ne ëllëg maay ñëw samay doom dajoo ëllëg ni ma gën a frappé rek say màggat yoo xam ne ay mag lañu dañuy dox ay 10 kilomètres fekk la fi ñu la jox war ngaa suukar pour t'encourager li ma frappé mooy xale bu ko coy indi sa yaay indi sa bay bàyyi ko fi way ju du morom ñu rafetal tamit ci way jur yi te les morts on doit les respecter les morts on doit les respecter parce que aussi seen jàmm mooy suñu jàmm ñoom seen jàmm te ñun li ñu bëgg bariwul seen jàmm mooy suñu jàmm moo tax nañ leen di bàyyi xel di leen jooyeen ci quoi vraiment di leen di ñëw sànq dañu dégg ci ginnaaw ñu ni yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor entretien bi ñoom ñoo fiy liggéey amul benn salaire boo xamante ni daggal nañ leen ko. waaw moom la dama ne ku fóotal mbët daal dama rotili bar nous sommes pas équipés kenn équipe kenn fayulu waaw ngërëm yàlla dañuy fee xaar parce que ngeen gis ñu lal ko dañ ci majar pour fay facture courant bi ah oui ndox mën da ñàkk ci sëkk ak i lampe ak la machine la bureau bi dox te ndox mi dox pompe électrique duñu jënd courant mënul ñàkk ndox ñii ma nekkal jaay jaboot seexu yàlla yi cinq ak ñëpp niroo ils sont pas équipés ils sont pas payés moo tax souvent nit day ñëw ne ma sa waa ji mu laaj daa métti mën na ko yërmande yaa sax ñi ñëw ci barab laaj ne pour gaskat bi yóbbu këram mais defe naa li mu wokk mënu xuri fii daal boo demee ba am benn affinité ak ñoom ndax yàlla moo la koy baaxee yàlla moo la koy baaxee moo tax je rends hommage à El Hadj Abdoulaye Ndiaye góor gi fi nekkoon le fossoyeur de 46 ans xam noppi Abdoulaye Ndiaye moom ma jàngal yi fi sëkk bi ma jàngal comportement sëkk musuma jot ne un jour dinaa yëndu fi ci arab bi mu di ma jàngal papaale et ça mu ñëw suba kër jox may leçon indi doomam ñu ne doomam fekk doomam la ma làqee ñu def benn commission à travers la mairie préfet commissaire yi te jël leen bàyyi ale mu dem sama famille sax xawoon na hésité man daal ma ñëw ba fii daal dama ne yaa sax samay doom ñoo may tooñ samay doom jigéen ne papa sëriñ nga sol xanaa seetloo ko ñetti fan yaa ngi sol seen dafa tilim man la non parce que daal du ma tray waa Barsax Assane ñii samay xarit nanu quoi samay xarit nanu moo tax ñi may fekk fii ak quartier ba seen traitement du bokk moo tax ñu fi ñu yëpp xam nañ leen waaw ñu di sori ci man quoi c'est mes amis samay xarit nanu moo tax bés bi aussi dañ ceeg ak jàmm la paix n'a pas de prix woote wuñu làmb woote wuñu théâtre woote wuñu suñu bàmmeel dana ñëw ñun ñëpp rek ku nekk boo tiimee say bàmmeel moo ko jël ñax ma bu ñu génneel mi di set dañuy ormal te ñoom aussi nanu moytu di leen tooñ. mais bu ñu gisee ni ngay jooyee ni di waxee dafa mel dafa am loo xam te nit ñi xamuñu ko. waaw xam nga aussi xam te ma dox daa métti ñoom
dañu bàjji dañu ma bàjji bunt yëpp ñoom ñoo loolu la waxu ci ñun ñoo ma garanti waaye daf ci am loo xam ne kenn xamatul muy niru waaw fii daal ba fi nekkee dina suuxa sëru gën laa dolli nga gëm dee ku am bakkan day ñëw ku amul bakkan ñëw lee morne te tous les jours gan ñëw mbés yu xëy bu wàcc rek xam ne tey gan ñëwul moo tax gan ñi amul aw ma sago ci ñoom waaw dañu leen gunge di leen joyanti yee saa aussi buñ ci yeggee rek mu wut ku mel ni Assane mii ak ñenn rek ne jàngalal gars yi Yaasin ndax ñan gànnaay la yee saa yi aussi bés bi mi ngi bëgg rek àdduna weeru koor ñu daje fi ndax ñoom ñëpp koo ci yeewoon ne ku la bëgg mu ne xanaa ci micro rek pour ngay wax ci waa Barzak mbaa ma yore caméra mbaa ma liggéey yàlla benn yiw ñoom ñëpp ñu ngi may dégg waaw ku njëkkee nga ñaanal yàlla pour ñoo benn borom benn sàng liggéey ko yàlla waaye yàlla jéggal leen. ak aussi lan ngay waxaat gars yi pour que même bu dul mbay mi sax ñu mën di teew fii di fi teew. di leen bàyyi xel yéen ñi nga xamante ni. waaw xam nga man daal li may doon liggéey mooy barab la boo ku xamoon ni fi yàlla def doo fi gëj ndax loo fi ñaan yàlla am ko li may doon liggéey mooy la xewoon ci saabul kaafi la militaire caverne la xewoon Sarsara ak gàddaay ga wàllal sar ak muhaajiriin yi keroog wàllal sar ko topp muhaajiriin yi kar ko ñu bàyyi lépp gannaaw bàyyi ndey bàyyi soxna bi ñuy juux alayhi salaatu wasalaam ne comme yaari soxna jox ko sa borom benn moo tax ma ne muñ ca yeggee rek na ñëpp dox jàmm comme ñaari masque jox ko sa borom benn comme ñaari rato joxal sa borom benn fii ku fi yëngu fii waxuma un an de une semaine gisoo sa bopp bàyyi ko fii ku fi yëngatu te seeral ko une semaine gisoo sa bopp bàyyi ko dama ne ñaara mën kenn ñett du bëri nee na am na bàmmeel yow bu doon taw boo fa taxawee ndox mi lay wër fii ci biir fii am na jigéen yu baax yoo xam ne boo doon cas seen suuf sagoo ko fa set liggéey cat day wàcc sa yaram ak kumte fii am na ñoo boo toogee ñoom jëlee sa bopp ñu sural la dem mel ni bal dama ne si beneen affaire